شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه وخير خديمه أجمعين. بوكي جلدي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نونغي ساكو تي يومي دغلو waxtaan wi nga julli ci ngeen gi bindef sallallahu alayhi wa sallam donte da nga naan sallallahu ala muhammadin. bokki noo ngi sant yàlla bu baax ci sunu lépp. bu dee xéewal moon ko may, bu ko neexoon tamit bañ koo def te kenn du ne ko lu tax. bu dee nattu mënoon nanoo teg lu ko yées te kenn du ne ko lu tax. kon lum ci mën a doon dees ko ci sant cant gu rëy, ndax moonu moom te sañ ci nun lu ko sopp. noo ngi koy ñaan mu boole ñu jéggal sunuy bàkkaar nun ñépp, tey sotti yërmandeem ci nun waxtu wu ne, te sëmbërtal mbalaanum sutura mu rafet mi sunu kaw fu ñu mën a nekk, ci lu ñu mën a nekk ak ku ñu mën a nekkal, tey jii ci àddina ak ëllëg ci àllaaxira. mbokk yi, sunu borom moomu di allahu subhanahu wa ta'ala mi nga xam ne njariñ ak lor nekkul ci loxoy kenn ku dul moom. allahu subhanahu wa ta'ala mi nga xam ne texe ak texe di nekkul ci loxoy kenn ku dul moom. moo nu sant nu jaamu ko, wa ma umiru illa li ya'budu allaha muxlisina lahu ddin. te xamal nanu ne loolu rekk a tax mu bindunu, wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li ya'budun. te sunub jëfe ndigal loolu du ko jariñ dara, kon amu ci benn intérêt. sunub ñàkk jëfe ndigal loolu du ko wàññi dara, kon du ci am benn ngaañ. nanu xam kon ne ñaar yooyu yépp ci nun jaam ñi tong lay dellu. jëfe gi sunu njariñ la nun, ñàkk jëfe gi sunu loraange la nun. moom subhanahu wa ta'ala moo wax ne wa'budu allaha wala tushriku bihi shay'a. kon nanu jaamu yàlla te bañ koo boole ak dara, bañ koo dendale ak dara. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax Muaad ibnu Jabal benn bés ne ko atadri ma xaqu llahi ala al-ibaadi. ndax xam nga xaq yàlla ci kaw jaam ñi, maanaam li war jaam ñi seen digg ak seen borom. Muaad ibnu Jabal ne ko yàlla akub yonenteem ñoo ko gën a xam. sallallahu alayhi wa sallam ne ko ay ya'buduuhu wala yushriku bihi shay'a, mooy ñu jaamu ko te bañ koo wutal moroom. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tegal ko ca ne atadri ma xaqu al-ibaadi ala allahi ida faalu dalika allaa yu'addibahum. ndax xam nga li yàlla warlul boppam ngir jaam ñi bu ñu jëfee ndigal loolu? mu ne mooy mu bañ leen a mbugal. moo tax moom sallallahu alayhi wa sallam mu feddali ndigal lal yàlla loolu santaat nu ko
soññinu ci nenu ubudu llaha waxdahu laa tushriku bihi shay'a jaamu leen yàlla moom dong te bu leen ko bokkaale ak dara. loolu di wane ne moom rekk ay buur moonu moom te bokkunu ak kenn, moom rekk a yeyoo jaamu. jaamu googu munu sant nag dara jiituwu ci juróom yi nga xam ne bu lislaam doonoon ab néeg ñu ne mooy kenn yi koy yan ba mu taxaw, muy gannaaw ba nga nangoo te seede ne amul benn buur bu dul yàlla, te sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam ab jaamam la di ndawam lu mu yónni ci jaam ngay julli juróomi waxtu yi bés bu set, jullik suba, jullik tisbaar, jullik takkusaan, jullik timis, jullik gee. ngay génne asaka boo amee alal du ko mat a génne. nga aj makka bu la dem makka jàppandee te charte ya daje. ngay woor weeru ramadan boo amul ngant, te boo amee ngant la sharia teg ci kaw loosu ka am ngantal woor nga matale ko. mbokk yi, weeru koor woowu ñu tudd nag te muy shahru ramadan te ñu tabbi ci nii, moom la ñuy waxtaane ngir ñu gën a góorgóorlu bu baax ci lépp lu baax lu nu nekkee woon te yokk ko lu nu man, te fas ko yéenee saxale noona sunu giirug dund. lépp lu nu nekkoon ci sofaan ñu summi ko ci ba set ca wecc te bañ caa dellooti sunu giirug dund. mbokk yi, weeru koor tey weeru xewal, di weeru barke, di weeru njëggal, di weeru mucc. weeru koor day weeru màgg, di weeru fees tell ki ngëneel, di weeru yërmande. kon nanu ci jéggulu sunu borom lu bari, di ci def salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam yu takku, di ci jàng alquranul karim, di ci naafila, di ci sàmm sunuy cër ci lépp lu yàlla gërëmul, sun bët, sun nopp, sun làmmiñ, sun loxo, sun tànk. daañu ñëwaat nag ci ngëneel yi weeru ramadan làmboo insha allahu taala. mbokk mi, boo dégloo ba pare bul fàtte julli ci ngeen gi mbindeef sallallahu alayhi wa sallam, donte danga naan sallallahu ala muhammadin. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. صلى الله على محمد. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.